am beneen yoon Yeesu nekk ci wetu dex ga di jàngalewaat mbooloo mu bari dajaloo si ba tax mu yéeg ci gaal dugg ca dex ga mbooloo mépp taxaw ca tefes ga noonu Yeesu daldi leen jàngal lu bari ciy léeb ci njàngaleem nag mu ne leen déglu leen dafa amoon baykat bu demoon ji bi muy saaw toolam nag lenn ci pepp mi wadd ci kaw yoon wi picc yi daldi ñëw lekk ko lépp leneen ci pepp mi wadd ci berab bu bari ay doj te néew suuf bu daldi sax bu gaaw ndaxte suuf si bariwul waaye bi jant bi naajee mu lakk wow ndaxte amul ay reen leneen nag wadd ci biir ay xaaxaam yi daldi sax tànc ko te meññul dara li ci des dal ci suuf su baax mu jóg sax di focc ay gub lii antu ba mat 100 yoon lu ëpp la mu jiwoon lii mat 60 lii mat 100 noonu Yeesu ne leen déglul bu baax yow mi am ay nopp ginnaaw loolu ba Yeesu nekkee fu wéet fukki taalibe ak ñaar ña ak ñeneen ñu daan ànd ak ñoom laaj ko ci mbirum léeb yi mu tontu leen yéen may nañu leen ngeen xam mbooti nguuru yàlla waaye ñi ci biti léeb ay ëmb lépp noonu la ngir ñuy xool bu baax waaye duñu gis dara di déglu bu baax waaye duñu xam dara ngir bañ ñu tuub seeni bàkkaar te yàlla baal leen noonu Yeesu ne leen ndax xamuleen léeb wi nu ngeen xame nag léeb yi ci des ki ji nag kàddu gi lay ji ki féete ci yoon wi mooy ki dégg seytaane ñëw ci saasi këf kàddu gi ñu def ci moom ki jot kàddu gi ci barab bu bari ay doj mooy ki dégg kàddu gi nangu ko ak mbég ci saasi waaye du yàgg ndaxte wax ji saxul ci moom bu jaaree ci nattu nag mbaa ñu fitnaal ko ndax kàddu gi mu dàggeeku ci saasi ki jot jiw wi ci xaaxam yi mooy ki dégg kàddu gi waaye soxlay àddina ak naxi alal ak bëgg solu ko tànc kàddu gi ba du meññ dara ki jot kàddu gi ci suuf su baax si nag mooy ki ko dégg te nangu ko ba jariñ kii mat 100 yoon lu ëpp lañu jiwoon kii mat 60 kii mat 100 Yeesu ne leen itam ndax nit dina jël làmp dëpp ci leget walla def ko ci ron lal ndax du ko wékk amul dara luy kumpa lu ñu warula siiwal mbaa mu làqu te warul ne fànn déglul bu baax yow mi am ay nopp mu ne leen seet leen bu baax li ngeen di dégg dees na leen nattal ak natt bi ngeen di nattale te dolli leen ku am des na la dollil ku amul li nga am as néew des na ko nangu Yeesu teg ci ne nguuru yàlla dafa mel ni nit ku ji tool muy nelaw walla muy xool guddi mbaa bëccëg jiwu wi sax di màgg te xamul naka la ko defee suuf si day meññ moom ci boppam mu sax focci defi gub bu gub yu ñoree nag mu dagg ko ndaxte ngóob jot na Yeesu ne leenati lu nu mën a méngaleel nguuru yàlla walla ban léeb lanu ko mën a misaale dafa mel ni doomu fuddën bi gën a tuuti ci jiwu yépp waaye boo ko jiwee day jóg màgg ba sut gàncaxi tookar yépp mu sax ay banqaas yu rëy ba picc asamaan
tàgg ci keram. noonu Yeesu dégtal leen yeneeni léeb yu bari yu mel ni yii di leen xamal kàddu gi aju ci lu ñu àttan. daawuleen wax dara lu dul ciy léeb, waaye bu wéetee ak ay taalibe daan na leen firil lépp. bés booba nag ci ngoon Yeesu ne taalibe yi nanu jàll dex gi. mu yiwu mbooloo mi nag ay taalibeem jël ko ni mu mel ci gaal gi, te yeneeni gaal ànd ak moom. naka noona ngelaw lu mag daldi jóg duus yi sang gaal gi ba mu bëgg a fees, fekk Yeesu tëdd di nelaw ci ngegenaay ci taatu gaal gi. taalibe yi daldi ko yee naan, kilifa gi, ndax sunu bakkan soxalu la? ci kaw loolu Yeesu jóg daldi gëdd ngelaw li ne dex gi, noppil te dal. noonu ngelaw li dal ba lépp ne nemm. Yeesu ne taalibe ya, lu tax ngeen tiit? ndax gëmaguleen? ñu daldi ragal lool naan ci seen biir, kii moo di kan ba ngelaw li ak dex gi sax di ko déggal?